jërë ngeen jëf yéen mbokki ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ginnaaw ba leen ñoo jaajëfal leen di amal mbégte ak contentement si topp bi nga ñu topp ci seen site internet Mboyeen TV tey nag ñu ngi fii nga xamante ni mooy Banéme Séeréer bu ñu nee Banéme Séeréer nag xel yëpp dina dem ci suñu góor ga Serigne Daouda Ngom tey nag ñu seet si woon kenn si njabootam muy Seydina Aliou Ngom fas yéene amal ak moom waxtaan si taarix dëkk bi waaye itam dinañ waxtaan ci xam-xam dinañ waxtaan itam ci aada ak cosaan kon mbokk yi gis ngeen si nii Seydina Aliou mu ngi noonu doogay si noonu waaw daal di àndandoo rek dugg si biir waaw ba léegi rek ngeen topp ci rek ba léegi ñu ngi ànd ak Seydina Aliou waaw ndeysaan gis ngeen noonu taarix dëkk bi. gis ngeen si noonu ñu ngi fi nga xamante ni mooy penc mi waaye gis ngeen si noonu bu jóobu mu ngi nekk si buntu kër Serigne Daouda Ngom waaye tey nag ñu ànd ak njabootam Seydina Aliou Ngom waaw bu ko defee ndeysaan gis ngeen si noonu waaw di leen wax rek di leen fàtte di abonné tey partagé parce que olof ñaa ngi na peccam liir bu neexee ndey jaajëb ca mbëgg ya waaye gis ngeen si noonu ba léegi rek waaw macha allah waaw lii moom daa bokk ci taarix dëkk bi. nga xam ne mooy dëkk bi nga xam ne fii laa fekk baax fii laa defe lépp fii laa yaroo fii laa màgge fii laa defe lépp fii la sama kër way juru góor nekk sama kër way juru góor yi ngeen janoor nag sama baay ji nga xam ne mooy sama magi baay yaral ma boppam defal ma lépp kenn dootu ko présenté ci àddina wërngal këpp ñu ko doon wax Serigne Daouda Ngom le grand marabout de Banéme Séeréer këram a ngi nii foofee laa dëkk àddina xam nañ ko nag ñu ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko te jéggal ko di leen siyaar baax di bëgg nag lool di wax ne tey fii ma tiimoo bokk na ci bëri bi ma gënoon a réservé jàppoon ne àddina du yegg sax ba ma wane ko waaw ndax sama maam yu baax yooyu nga xam ne lu ma téeméeri at wala ñaar téeméer fekk na ñu existé woon àndoon ak sama maam ya yàlla dimbali ma ci nag muy Tening Saare mii nga xam ne depuis que ba ma doonee xale mën a fàttaliku ndeyjoor ak càmmoñ ba tey teqali ko wul ak ban depuis ma am 7 ans jàpp 8 ans su ma mosaan a sàmmi fii ci àll bi sax daf may fekk si ci sàmm yi su ma mosaan a dem tool su ma naajee ñëw def ma fay fekk si doon sama maam di sama xarit yàgg maa gidde yàgg ma woon lu bari ci àddina liy ñëw ba bés la bari xamal na ma ko ci ba bi ma yàlla dogalee ma tabax kër gi ab diir laa fi def mu feeñu ma ñibbisi fi ñëw dëkk ak man fii nga xam ne ku yàlla taw fii xalu sax doo ko tëg bët waaw kii moom mooy Tening Saare waaw sama maam la mais sama xarit la nag. Seydina Aliou fi ñu ñëwaat fii. waaw fii mooy tuur bi nga xamante ne nii. mooy ñun ñi sant Ngom. kenn du fi tuuru ku sant Ngom. wala ku sant Ngom meñ la. la dalee ca sunuy maam ba ci ñu nit. képp ku ma sa yor secret bi nga meen. ñii ñëpp si nañ la. lii garab bi ñuy wax ran la li olof di wax ran. ran waaw séeréer di ko wax ndindi. ndindi o séeréer a la yan. fu ndof nekke. fu baak nekke. keekee ref secret nga meen dëgg. sama maam Seydou Ngom bi nga xam ne moo meñ ñi meñ samay waajur. moo daan ñaanal buur sin ko ma doo fen bi. macha allah ron gi. ak ran gi. ak guy gi. buur sin daan na ko tiimu di fi sangu balaa tax xare fii la daan waaje ba jëkk doog a wéy dëgg la sama maam Seydou Ngom ko daan ñaanal. bi fi sama baay desee. yàlla dogal ñoom ñi ñu xëy jóge ba jaxaw siin. ñib si fii ñii jaxaw siin lañ jóge ñib si. macha allah dëgg la. lii mooy secret nga mel. sama baay a ko yoroon. bu bi nga xamee ne 2019 yàlla dogal na mu jóge fi. ci lañ ñëpp see sama kër gi maam Tening Saare mais. waaw fii la bokk. macha allah maam Tening Saare moom ma leen woon léegi. ci ñi ñoo day bokk. dëgg la fii jaxaw siin la jóge ñib si fii. mais daa mel ni tuur yi lu weex rek la soxlawul comme ay deret affaire yooyu. déedéet ndax tuur jullit la. jullit ñun ci sunu maam yi ba ci tey. daaw ñu defandikoo lu dul lislaam. dëgg la ndax dëkk bii ngeen ma fekk. dëkkub séeréer la bu mag. njafa séeréer tiil. waaye borom kër gii di sama maam. nga xam ne moo jur sama baay. mooy ki fi njëkk a jël ay doomam. joxe daara ñu jàngi alxuraan. macha allah kii soow. ak nag bu saf suukar. ak nag beneen mbir wax ne dee su ko wax ci. dee suñ ko wax. ndax buñ ko soxlaa. ñun ñi yor secret bi. am nañ secret boppam nag boo xam ne secret bu nga mel bi. dëgg la bu bokkul ak nag li mën a expliquer bi. macha allah waaw. jërëjëf. Banéme Séeréer. waaw Banéme Séeréer nag moom. dootuñ ko présenté ci àddina.
ndax ki fi nekkoon daal di faj aajoy jaam yi di Serigne Daaw Dongom di grand marabout bu de Baneen Séréer yàlla dimbali woon na ko ba saa yu xëyaat lu mat ñetti téeméeri nit wala ñeenti téeméer daanaka dëgg la te ñun mooy sunu waajur moo nu yar ndax moom sunu waajur a bokk ndey ak baay te moom la muy garaaw dabul woon sama maam Giran Ngom mi ko jur dëgg la man ki ko jur Giran Ngom la moo jur sama baay fi mu ne kenn ci ñoom ku seenoon ab pëndam amul du ci xam-xam du ci dara fu yéeme woon la dëkk bi bokk na ci xar baax yi buur du fi teg tànkam kenn du fi dugg ak tënk boo gisoon buur bu fi ñëw même homme de tenue ab gendarme képp wala policier bu ñëwoon ci dëkk bi bu tegee tànkam ci suuf si bu àggee fa leew allahu akbar buur du fi teg tànkam la dalee ci sunuy maam ba ci tey waaw lu waay mës a def sax boo duggee fii raw macha allah ndax buur du fi teg tànkam dëgg la bu fi buur bëggoon a ñëw it day civilu dëgg doo la nitu ordinaire waaw boo ñëw fi ba noppi fu muy dem doo faa def loolu mbir mi léegi la wala ci cosaanu maam ya la loolu ca sunuy maam la ba tey ci suuf si la ne ci suuf ak dëkk bi dëgg la bi ñu juddoo ba fii ñu toog it dëkk yi ñu wër yëpp a ngi doy nañ ci seere kenn mësu fee dégg sàcc dëgg la sàcc mësu fee am maam diw kër ñoom diw biig jël nañ seen i jur mësu fee am dëgg la loolu ci xar baaxu suuf si lu fi mag ñi fagg woon macha allah sàcc du fi am dëgg la aca macha allah loolu am na solo waa dëkk bi ñu béyee ba nawet wàcc ñëpp fii la ñuy denc seen i bagage magasin bi nag dëkk bi yëpp a ko moom dëkk bi yëpp waaye fii nag nga xam ne fii la ne pour nga xam ne xar baax yàgg na fi waaw ñun bi ñuy doon xale fii lañ daan foyee dëgg la fii lañ daan bëree fii lañ daan football dëgg la te man mënoon naa ko lool ñaari macha allah muy lam muy football waaw man bu yàgg la ma yàlla dimbali ma ànd ak sama maam yi di ñoo am te ni saari yooyu mosuma dugg lu ma amul ndam ndeysaan mosuma dugg lu ma doonul meilleur dëgg la déedéet macha bu dee allah bëre waa dëkk bi yëpp doy nañ ci seere mboolem ñi ma fi moromanteel ku ma ci mos a mën a laalal suuf amul ci dëkk bi ba mu daj amul mosuma mën a laal suuf bu dee football fii setadoo bi nekk nii setadoo bi waaw fii moo doon milieu de terrain dëgg la nga xam ne bu ñu daan football fii moo doonoon terrain bi fii setadoo bii nekk moo doonoon milieu bi macha allah gis nga ko yàlla waaw dugal ndox mi bal bi waaw muy setadoo ndeysaan nga xam ne forage baa ngi noonu forage waa dëkk bi yëpp dëgg la waaw fii daal mooy environnement bi fii laa fooy nag dëgg la fii laa doon football fii laa doon defi macha allah fii moom mooy baatinu dëkk bi nag commencé waatal waaw fii nag mooy aloom aloom bi séeréer a la yan so neen i neenoo séeréer a la neen i mene koy séeréer fu baatina neen saara fop ndax aloom bi di neen bi bi ñuy sañ dëkk bi ëpp na ñeenti téeméeri at ci ginnaaw bii nii waaw ëpp na ñeenti téeméeri at ci ginnaaw dëkk bi bi ñu ko sañcee ak tey sunu maam yëpp newoon fi waaye fii nag moo doon penc mi nga xam ne bu dox dugg waaw mën ngaa dox duggaale ci nga xam ne waaw waa dëkk bi yëpp fii lañ daan daj mag ñëpp lu ñu mës a bëgg a waxtaane ci dëkk bi lu fi mës a lëj lu ñu war a mës a jaaxal bu doon tawat bu fi dugg si ñu war koo feggu ba du dugg si ci dëkk bi bu dee nawet di waaj a ñëw mag ñi bëgg ñu xëj nawet gi mu ñëw ci dëkk bi mbooleem lu mës a bëgg am ci dëkk bi fii la mag ñi daan daje macha allah garab gi nag mag ñëpp wax nañ ne kenn ku fekke bi mu doonee gone amul ci dëkk bi ba mu daj amul ci sunu maam yow yi ba nii bi ñuy sañ dëkk bi daal est-ce que dañoo sañ dëkk bi fekk fi alom bi waaw mooy repère bi ñu sañce woon dëkk bi dëgg la mooy fii nga xam ne dëkk bi fii la ko fekk bokk na ci mayee xar baax yi itam xew bu mag bu amee ci dëkk bi moo xam céet moo xam ngénte moo xam dëj bu mag fii la ñuy laal ay basan waaye bokk na ci xar baax yi kenn mën da feesal këru garab bi kenn allahu akbar boo fi indi woon 2 millions ngi nit këru garab bi du fees loolu moom dëkk ci sunuy maam ba tey noonu lañ ko fekk bañ nañ ko ba bu xew boobu mag amee duñu baas duñu def daal dañuy obligé ut gan yi éviter leen fii lu gan ñiy gën a yokku ker giy gën a yokku lu gan giy gën a yokku mbooleem boo fi andi woon 2 millions ngi nit kenn du ne ci lu dul ker mos da fees ci sunuy maam ba ci tey macha allah waaw lii nag mooy teen yi nga xam ne teen bi waaw teen yi mooy moom it cosaanu dëkk bi ndax bii na fa ñeem foora wax angas ndax lii fi ne boo gisoon ku def giraawaali bu rëy boo xam ne bëggul kenn wax ci am na loo xam ne boo ko defoon tabbal ko ci biir teen bee ab teen dafa muuma du wax jooju ba ilaa yow mi din tabbi na gi dëgg la boo gisoon koo xam ne dafa diggaaleeg yoon te bañ ñu toroxal ko am na loo xam ne boo ko defee tabbal ko ci teen bee yoon du dal ci kam ba kër bëcc yàlla moo tax teen benn ngi nii benn ngi nale moo tax dëkk bi ma fas yéene resté fi macha allah parce que yi ma soxla dëgg ci environnement bi rek daa mel ni baatin bi dëgg fii la nekk fii la ne mu waaye mën a fecc àddina nag am naa yi ma mën a jëfandikoo lu mën a faj aajo jaam dëgg la waaye sama baatin dëgg ak li ma yëg dëgg fii la ne moom dafa bari ndax li ñuy wax noob lii ci mën ci kaw suufan
moom mën ci nopp maanaam ku góor ku bëgg ku jigéen déggal ko wala ku jigéen ku bëgg ku góor déggal ko lee ci mën ci kaw suuf maggi séeréer yi ci lii lañ daan yeewee jigéen te lañ daan booleeb sëy te lañ daan li def rek sëy bu bëgg a tax lii daa mën a nopp bu dee ci wàllu xeex nag kii dafa nekk ran ba noppi ne ci biiri armel ndax gis nga armel yaa ngi lii ci diggu armel yi la nekk bi kooku kéemaanu yàlla li mu mën ci àddina dafa bari dafa ne ci biiri armel fi ne bu dee ci boole moo ci gën a gaaw bu dee ci xeex moo ci gën a gaaw kii moom xeex léegi-léegi faagaagal ni boo gisoon ku def mbir ci wàllu yoon te bu demee lu mu wax ñu ne ko dëgg la nu mu tur wi miim jeex na waaw loolu mu sax ci digg armel yi waaw jeex na kii loolu la mën doy na waar waaw wala ñuy sang kilifa yi benn bu ci ne ak ci li muy dox am na ci boo xam ne pour fay coow kese la du dox ci lu dul fay coow am ci boo xam ne pour ku tawat rek ak feebar bu mën a amee ngir mu wér ceng am ci boo xam ne mooy samp nit ba mu taxaw léegi am ci boo xam ne alal rek a ko tax a jóg nit ku bëgg alal kese moo ko tax a jóg macha allah bi amee samp nag moo ànd ak kaaraange bépp kaaraange du bët du lameñ du rab du soyaateen du yoon du dara am na boo xam ne alal rek a ko tax a jóg boo xam ne alal moom bu gaaw a gaaw bii ñu tim nii moom dinay dox ci ubbeeku maam nit koo xam ne dafa bëgg ñu samp ko mu ubbeeku bii gaaw na ci lool bu dee bii ci tawat lay dox waaw bii moom tawat ak nu tawat gi mën a demee mën nañ ko cee faj ba mu wér seen bu nit la fa ñoon ñu moo boot ko andi sax mën naa ko cee sang ba mu xuj ne ñokket doxe itteen dëgg la bii waaw bii moom it day dox ci geneen wet goo xam nag ne duñu ko fi expliqué waaw bii kot la waaw boobu kot la bii waaw ala la ko tax a jóg gis waaw ndeysaan kii moom gisoo ko waaw kii moom moo tax du day jeex fu mu toll day jeex ngir nit ko yittewoo dafa bari bii dëgg la waaye kii moom alal maam boo gisoon nit ku ñàkk ba mën da am dara bu ñëwee fii bu ma ko sangatee ku yàlla bin mën da tee askanam gépp mu féete ca kaw allahu akbar waaw ak si yi kot la si kot la ndax yii moom ay mbir la yoo xam ne waaw kéemaan la gis nga sama beneen maam ji ndeysaan kii mooy Tening Saare waaw ka dëkk foofa waaw kii mooy Samba Sadio Samba Sadio waaw kii ku góor la kii ku jigéen la est-ce que waaw ñii moom waaw samay xarit lañ waaw macha allah am na solo waaw Seydina Aliou ba léegi comme nañ ko faral di wax rek parce que yaakaar naa ku gis baaneem suñu maam Baye Daouda Ngom nekkoon fi mbooloo mu bëri daan fi ñëw yaakaar naa ñun ñii sax bokk nañ ci fi ci Baye Daouda Ngom la jëm si kon nga nekk doomam nekk fi lan nga ñu mën a wax ci Baye Daouda Ngom ak lan la fi bàyyi la nga xamante ni tey képp ku ñëw fi Seydina Aliou rek waaw di nga ko fekk si moom déedéet baaneem séeréer gi ba àddinay tukki ba keroog penc bi yàlla bay tax ku ko waxate ni Baye Daouda ndax moom la fi yàlla samp mu samp fi lépp juróom-benn fukki at 60 ans am na ko fi waaye walu ñaan yàlla région beeg départemental bi kuñ fi mës a tut fii ci féete kaw aajo gu mës a jaaxle ku sëriñ si fi ne di ñaan dëgg la moo xam seexu Sëriñ Tuubaa yi fi ne moo xam saltige yi fi ne moo xam borom baatin yi ku mës a jaaxle fii ngay daw ñëw ñoom ak seen njaboot gi dëgg la ndax moom yàllaa ko defaloon mu doon xaalimu kullu fanin bu dee xam-xamu séeréer moo ci mënoon ñëpp bu dee alxuraan moo ci mën ñëpp bu dee tur yàlla moo ci mën ñëpp dëgg la waaye nag doonoon ko yéeme waaye dama la ne lam yoroon moom de ko lam yoroon moomu ko du yëfam dëgg la moo tax bi muy dem yóbbuwu ko parce que nit lim moom la yóbbaale macha allah waaye lam yoroon daa doon yëfi cosaan secret ngomeen dëgg la te loolu sax deesu ko danante ci diwa ma jur la neex ka neex ñooña lañ koy jox dëgg la Baye Daouda nee naa la li muy garaaw dabul giran ngom mi ko jur giran ngom moom tun wi ñu nekk ba ngay Aliou si la googu góorug séeréer goo fi ne giran ngomay sama maam xam nañ ki ma doonoon dëgg la giran ngom kenn dabu ko ci tun wi nit mas la mel ni moom yàlla yeggalekoon na ko ci ak may ba picc yi ak xar yeeg nag yi lu ci mës a sab ci wetam da daan xam seeni wax di ko wax fii ci baanem di ci jomal ñëpp dëgg la te giran ngomay bàyyam te man afaa muy faatu moom Baye Daouda moo ma woo ba ma ñëw toog mu ne ma damaa bëgg nga waxtaanal ma ci sa maam giran ngom mi jur sa baay macha allah ne ma ndax man kër gii ak dëkk bi bu doon ab tool damaa fekk ñu ruuj ko ji ko ba mu sax ba def fi yëpp man lañ ma ci sant mooy naa ko watu ba dara bañ koo ruur waaye doonu ma ci dara dëgg la moo ma ko wax ci lamiñu boppam macha allah ne ma sa maam giran ngom kenn melu ni moom ne ma yéen nii laal ci moom ba bés bañ yéenay féete kaw macha allah man nag ñëpp a ngi may dégg kër gaa ngi nii ay doomam a ngi fi la ma ko defal mbindeef gu yor bakkan dina yu ku ko defal dafa am maa ko tarbiyewu ba mu gërëm ma moo ma waxoon ci lamiñu boppam ne ma ñaan naa yàlla kenn bañ laa féete kaw ba bés bañ waxoon na ma ne lii ma yor su ma la wanee ginnaaw képp ku ñëw ci yow du ci foon ñeex
moo ma ko xoot ci lamiñu boppam. ñëw naa fii ànd ak ku ñuy wax Matar Sarr mu ngi dëkk Ndiine gii kër lan bisin doy na ci seere. dëgg la mu ne ko sëñ Aliou mii mooy sama karaama te àddinaay xam ki mu doon. dëgg la saltige Ngom mii mooy doon sama karaama. macha allah da mu yoroon du ma ci xeex du ma ci xuloo du ma ci werante waaye àddina xam ne ci sama loxo la nekk lu may gën a dem muy gën a fës. macha allah ak yeneen yoo xam ne nag am naa ko yu mu amul woon. ndax yàlla ay mayam yemul fent teem dina day gàcceel dëmbam. macha allah noonu la demee. jërëjëf Seydina Aliou bëggoon nañoo xam itam ba léegi. ku soxla woon Seydina Aliou. ndax dina faral di nekk Ndakaaru wala Thiès wala feneen wala fii rek nga ko mën a fekk. waaw fii nag daal. laa ëpp ci li may ne dinaay nekk nag ci yeneen dëkk yi waaye lu néew la. ndax bokk na ci li ma gënoon a yittewoo ci depuis ba may doon xale. dama doon wax naan lii ma yor. dinaa toll jamono joo xam ne ku ñëwul baaneem dootoo ci ñam ndax dootuma dem fenn. loolu nag commencé na. daanaa tukki sax naam. waaye damaa tàmbali loolu nag. tàmbali naa ko tax naa kanam la jëm. macha allah dinaa nekk lu mel ni Ndakaaru waaye daanaka mën naa toog at wala ñaari at yu ma fatul teg sama tànk. macha allah dinaa nekk lu mel ni Mbuur waaye dinaa toog at wala ñaari at ñaar du ma fa teg sama tànk. macha allah Touba gi li may jege-jege magal ba magal li ci ëpp laa fay dem. man maa ngi baaneem gii biir Bambey gii ci biir ville bi am naa fa sama kër bopp sama soxna su mag ak samay doom fa lañ féete. waaye li ci ëpp fii laay ne ndax nekk gi fii moo tax ma ñëw ba fii ci sama dëkk bii ma tabax fi sama kër gi ngir def ko kërub ga ndax xam naa ne li ma soxla ci bagage cosaan meekee tajegu meekee taxeju laam sama ñoom maam yi ma àndal nanguwu ñoo nekk feneen fu dul fii waaye nag fépp laa mën a faj aajo waaye fii da cee raw moom macha allah noonu la dem. kon mbokk yi ñuy seetaan ku bëgg a jokkoo ak moom rek wala nga bëgg fee ñëw yaakaar naa adresse bi yomb na bu fekkee Ndakaaru nga jóge boo rombee Bambey rek dëkk bu ñu wax Kersa Yar foofu taxaw rek boo ne kër Baye Daouda Ngom war nga ne kër saltige Aliou dinañ la ko won kon gars yi waajaa ngi boo gisee waaja xam ne waajaa ngi nii kon sëñ Moussa dañ lay jox rek nga doxal jàkkaarloog moom parce que kii moom xam naa ne moom tey la Seydina waarootinaa de acca mu ngi noonu dañuy dugaat ci biir dëkk bi ndax sànq gënoon nañu mi ci biir dëkk bi mais sànq ñu ngi doon dox di dem ca penc ma nga ñu expliquer cosaanu dëkk bi nga am lu garaw nag loo ñu fi wax nga ne fii nii borom takk ndeer wala buur du fi teg tànkam lan moo waral loolu baaneem ci sunuy maam ba ci tey buur mosu fee ñëw buur du fi teg homme de tenue sax du fi dugg ak tenue ku fi dugg ak tenue dootoo ko defati ku fi doon bëgg a dugg toroxal si nit it dootoo ko defati daa bokk ci cosaanu dëkk bi daa bokk ci li mag ñi waaj ci suuf si def ko fi loolu moom dañoo juddu fekk ko garab googee ñu demoon mooy aloom muy aloom bi séeréer a la yan neen waaw neen la tudd ci séeréer o neen olof moo koy wax aloom xool nga garab googu am na fi lu ñeenti téeméeri at fii la ko dëkk bi fekk mooy repéru dëkk bi bi ñuy sañ dëkk bi ki nga xam ne moo njëkk a faggu fii taal fi ab taal foofee moo doonoon fa mu toogoon dëgg la mboole mag ñi jiitu ca dëkk bi ci sunuy maam ba ci tey foofee moo doon penc mi nga xam ne lépp dëkk bi fa lañ ko daan waxtaane lu ma sa xew foofee la xew moo xam lu ñaaw moo xam lu rafet moo xam lu baax moo xam lu ñuy bañ mu jëm kaw moo xam lu ñu bëgg mu jëm kaw moo xam feebar bu dugg lëmb dëkk bi ñu war koo fegu feebar daana dugg suñu am na benn góor gu baax bu dëkk ci dëkk bi ñuy wax yaddu ñu koy wax sëñ Ibra Ñang ku yàlla joxoon ab gis la mos naa ñëw fii dajale magi dëkk bi ne leen seen aloom gii di seen neen bii bu doon ab jur la bu nuy jaay lu ngeen ma ko jaay ci alal ma jënd ko daal di wax ne laq naa sax jëmi garab gi ay pàkk bi mu nekk lu ngeen ma ko jaay ci alal ma jënd ko góor gu baax waxoon na loolu daa xamoon li fi ne gon li fi ne daal ronu ko képp kéemaanug yàlla la